salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi comité d'organisation grand prix C3S jëm ci yaatal mbindum alquranul karim ñi ngi leen di yëgal ne 6e édition bi liggéey bi door nañu ko di bàyyi loo xel képp ku ci bëgg a bokk foo mën di nekk ci réew mi wala bitim réew dépôt candidat yi daañu ko tàmbali fukki fan ak juróom benn ci weeru août mu war a jeex fukki fan ak juróom benn ci weeru septembre 2024 waaye li ci yees moo di jagleel nañu leen formation bu lamboo ay njëriñ jëm ci xam-xam rasmu di leeral ni ñu war a binde alquranul karim ba mu wér cëng waaye dapt ak ni ñu war a maase alquran ak i tombam formation boo bile danañu ko def ci dëkk bu tedd bii di Touba dëppale ko ak bëruk weeru Tabaski wi muy formation bu lamboo ay njëriñ mën a yéegal niveau sëriñ daara bi ak dongab daara bi gën a mën a yokk ay sansam ngir mu bokk ci gëngante grand prix C3S jëm ci yaatal mbindum alquranul karim ni ñu ko baaxoo at mu ne képp ku ci bëgg a bokk mën naa woote ci 76 751 42 43 wala 70 736 36 36 comité d'organisation grand prix C3S yaatal mbindum alquranul karim mi ngi feddali ak jaayanteem ci sàmm téereb yàlla sunu borom bii di leen ñaanal jàmm ak salaam. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel di leen jéggul tooñ bu fës ak bu fësul gun yëg ak gun yëgul ci bés bu tedd bii xaasatan ak ci fukki fan yu tedd yii amatan nga xam ne dees ci ful yoolu jëf ju baax laa qadarallah ñu ciy fulit bàkkaaru safaan ak mbugal gaca baaxoo am bu àndul ak njéggal yàlla na jullit yépp am ak njéggal amul nag jenn jëf ju baax ju ab jaam mën a jëf ak lum rëy rëy te yàlla farataalu ko ci moom man caa amee lu toll ne li ko tabaski mën a amee ci tabaskiyam bu ko yàlla nangoo ci tuyaaba ak donte ne dafa tabaski ma gën a suufe daraja ci luñ mën a tabaskiyee te fekk nag loola la am tem yéene itam la gën a mat ak donte ne itam ki tabaski wul daa jëf-jëf ja gën a rëy ci lu jaam mën a coobare yu jëf ko ki jëf-jëf ju rëy ji bu tabaskiyee ne moom nag te moom it yéenam sell yàlla rekk tax ngëneelul yàlla daal di ñëw nag mu war a nangu dogalu yàlla dalika fadlullahi yutihi man yashaa wallahu dul fadlil azim yàlla dara waru ko ci kenn wala lenn kon sañ naa gën a leen te def la ko soob te moom rek moo jagoo lu mu bëgg a def man ko te du diisoo ak kenn faalu lima yurid yafalu ma yashaa wa huwa ala kulli shay'in qadir yonente yim tànn ci nit ñi sax yemalewu leen juróom yem ca tànnaa nit yemalewu leen tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd wali yi noonu malaaka yi noonu lañu nit noonu rek lay dem kon ku mën a tabaski ak tabaskiyam ci bis bii na xam ne dara mënu ko wecc maa amila aadamiyun min amalin yowma annahri ahaba ila allahi min ihraqi dam innaha la tati yowma alqiyamati bi quruuniha wa ashcaariha wa awlaafiha wa inna addama la yaqacu min allahi bi makanin qabla an yaqaca min al ardi fatibu biha nafsa lim koy mën a ci xar mooy mu am at bu jàppandiwul mu am fukki weer juróom-ñetti weer ba ci juróom-benn weer lu néew néew bu dee ci bay mooy bu dugg ci ñaareelu at nag bu dugg ñetteel bu duggee ñeenteel gënati gëléem bu dugg juróomeel bu duggee juróom-benneel gënati lu mu ci mën di doon it bu mu am jenn ayib ju fés di bokk ca ñeent ayib ya ca xadiisu albara ibnu azib bu mu am it ayib ju yem ak jenn ci ñoom ayib ju yees jenn ci ñoom wax nopp ñeent ya ñooy soox pat wopp yooy bu mu cee ci ayib nag ju fes ak ju fesul muxtaar maa ngoogu bu ci boolee am béjjën jaxase weex ak ñuul te ñuul ya bañ a génn la war bët ya la war gimi ga biir ba tànk ya daal di nekk tànneef ni ki mu dikke ci xadiisu sayida Aïcha ba te mu indiloo ko ci paaka bu mag daasloo ko ko ciw doj
ca mujj mu ñaan yàlla nangul ko mook waa këram te ñooy ahlul kisaa. am na ñu ko yaatal def leen juróom-benn am ñu ko yaatal def leen fukk ak ñaar am ñu ne ku bokk ci bani Hasim rek te gëm ko ci la am sax ñu weesu loolu waaye da lu mu gën a néew rek la wax ji di gën a yenn maanaam ndax day laaj ku ci bokk ku ne sell gu mat sëkk mu teg ca ñaan yàlla mu nangul xeetam wépp عن عروة بن الزبير عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بكبش أقرن يطأ في سواد ويبرك في سواد وينظر في سواد فأتي به ليضحي به فقال لها يا عائشة هلم الوديا ثم قال اشحذيها بحجر ففعلت ثم أخذها وأخذ الكبش فأضجعه ثم ذبحه ثم قال بسم الله اللهم تقبل من محمد وآل محمد ومن أمة محمد ثم ضحى به mu war nag képp ku ko man tey asgar di ab jullit moo xam mag la wala ndaw góor la wala jigéen ku nekk fi mu dëkk la wala ku nekk ci tukki te du aj fii ba sawaadu jot fi la def gi gëne ku jàppaloo ci moom fii ba jant bi so gannaaw ëllëg fu mu ko fi defee te du génn te du guddi baax def gi lu mu gën a jege yor yoru tey bi ci lay gëne ba mu des ëllëg ca gannaaw tisbaar bu boobaa yor yoru gannaaw ëllëg lañuy gën a taamu ci waxtu woowu ak doonte ne moo gën a sori lii lañ tënkoon ci bis bi dundal ci sunu ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ni ko yenn waram xam-xam waxe te mooy fàttali xamle lu aju ci tabaski bi bu dee koor moo daa fàttali xamle lu aju ci murum koor ndax du ñàkk ñu fàtte du ñàkkit ñu jutul woon a xam sax bay fàtte te mooy roykaay bi ci lépp lu mu daa def te jegoowu ko moom képp yàlla na yàlla nangul gi ak yëgu jëkk ak jaamu yàlla yépp rek te yàggal fi suñ kilifa gi yàggal nu it ci gannaawam te may nu wér ñun ñëpp may nu njub والقلم وما يسطرون salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi comité d'organisation grand prix C3S jëm ci yaatal mbindum alquranul karim ñu ngi leen di yëgal ne 6e édition bi liggéey bi door nañu ko di bàyyi loo xel képp ku ci bëgg a bokk foo mën di nekk ci réew mi wala bitim réew dépôt candidat yi daañu ko tàmbali fukki fan ak juróom benn ci weeru août mu war a jeex fukki fan ak juróom benn ci weeru septembre 2024 waaye li ci yees moo di jagleel nañu leen formation bu lamboo ay njëriñ jëm ci xam-xam rasmu di leeral ni ñu war a binde alquranul karim ba mu wér cëng waaye dapt ak ni ñu war a maase alquran ak i tombam formation boo bile danañu ko def ci dëkk bu tedd bii di Touba dëppale ko ak bëruk weeru tëbaski wi muy formation bu lamboo ay njëriñ mën a yéegal niveau sëriñ daara bi ak dongab daara bi gën a mën a yokk ay sansam ngir mu bokk ci gëngante grand prix C3S jëm ci yaatal mbindum alquranul karim ni ñu ko baaxoo at mu ne képp ku ci bëgg a bokk mën naa woote ci 76 751 42 43 wala 70 736 36 36 comité d'organisation grand prix C3S yaatal mbindum alquranul karim mi ngi feddali ak jaayanteem ci sàmm téereb yàlla sunu borom bii di leen ñaanal jàmm ak salaam. anta bi ni'mati rabbika bi majnun. bi ni'mati rabbika bi majnun.